السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا حنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا قيوم أني أشهد أنك أنت الواحد أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له أسألك العفو والعافية اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي li ñuy indi tey di ko bëgg bokk ak yéen mooy di ne ab jullit su ko yàlla nattoo ay mbiram dëgër nan la war a def yonent bi indi ci ay solution ay ñaan yoo xam ne képp koo xam ne yooyu lee njàqare dal na sa kaw jafe-jafe moo xam ne bu mu mën di doon maa yaxulu yendal karbi isa nazala bik su wàccee ci yow mi nga xam ne jullit nga mu ne del wax baat yi suñu borom tegg la ko insha allah jafe-jafe bu mu mën di doon mooy am nga problème foo dëkk wala dëkk nga fenn weer dee wala weer jege weer di waaja di amaloo faye wala feebar nga amaloo fajoo wala borom kër nga dépense dafa lay manqué wala yaa ngi ut dara mu të mu ne fa iza nazala bika karb aw asabataka siddatu fa yaxu lihinna laa ilaha illallahul halimul karim subhanaka tabarakallahu rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin loolu siixa la ci ay yoon yoo xam ne day dindi njàqare day dindi jafe-jafe mooy laa ilaha illallahul halimul karim subhanaka tabarakallahu rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin loolu yoon la ci bu fekkee ne yàlla dafa teg sa kaw dafa wàcc sa kaw kii maanaam jafe-jafe mu ne del wax loolu ma waxaat ko encore laa ilaha illahul halimul karim subhanaka tabaraka allahu rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin de ko wax boo ko dee wax rek incha allah su fekkee ne jafe-jafe yooyu suñu borom teg na ko si kaw dina daal dañ beneen siixatam mu ngi nii laa ilaha illallahul karimul halim tabarakallahu rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin loolu tam beneen siixa la ci siixa yi ci luy dindi karb mooy jafe-jafe ma baamuwaat ko laa ilaha illallahul karimul halim tabarakallahu rabbul arshil azim alhamdulillah laa ilaha illallahul karimul halim tabarakallahu rabbul arshil azim alhamdulillah dee ko wax soo ko dee wax rek incha allah jafe-jafe boo mën di am lu mu tar lu mu jafe-jafe lu mu metti lu mu tëtë nga du ko def moo xam dangaa bëgg visa dangaa bëgg a tukki dangaa jàng pare amagoo liggéey jigéen nga da nga bëgg borom kër góor nga da nga bëgg soxna del wax lii incha allah nekk immigré bëgg visa wala nga bëgg am kayit wala nga am lenn lu lijjanti foofu mu të del wax baat yi incha allah suñu borom taxaw la ba tey siixa bi itam moom tam yoon la ci laa ilaha illallahul halimul karim subhanahu tabarakallahu rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin loolu tam beneen siixa la laa ilaha illallahul halimul karim subhanahu tabarakallahu rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin laa ilaha illallahul halimul karim subhanahu tabaraka rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin loolu siixa la yii yëpp boo ci jàpp rek di ko def wala nga boole ñoom ñëpp di leen def di ko ñaane di ko baamuwaat di ko wax yàlla di ko joyal sa borom
di am yaakaar ci moom xam ne mooy delluwaay bi nga xam ne ku dellu ci moom yaakaar ko rek sa njàqare moom mooy ki koy faj mooy yaakaar na yaakaar na sayin mooy mu faarijul kurub moom mooy wuñu njàqare yi kon yooyu yëpp lu am solo la bi itam ab siixa la ci siixa yi subhanahu laa ilaha illallahu karimul laa ilaha illahu halimul karim subhanahu tabaraka rabbul arshil azim alhamdulillah siixatam mu ngi ni encore laa ilaha illahul halimu laa ilaha illahul karimul halim subhanahu tabaraka rabbul arshil azim alhamdulillah bi itam beneen siixa la laa ilaha illahul karimul halim subhanallah wa tabarakallahu rabbul arshil azim alhamdulillah yii yëpp ñu indi boo ci jàpp rek di ko wax yonent bi jàngale na ko ci njàqare bi itam siixa la laa ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin laa ilaha illahul halimul karim subhanallahi rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin laa ilaha illahul halimul karim subhanallahi rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin kon lii yëpp ngeen fexe rek ba xam ne yonent bi bàyyiwul dara ci am njàngaleem jullit bi na delloo boppam ci yàlla heure bu jaaxee heure bu jaaxle heure bu taree mu xam ne solution bi yàlla moo ko yor ndax lépp lu la nit ki mën a wax te waxul la lu dul yàlla moom nu mu ñu bindee moom ñu noonu la yore suñu ay wërsëg noonu la yore suñu ay mbir bu ñu feebaree ñaan wér ci moom la nekk suñu ñàkkee ñaan am ci moom la nekk suñu ut dara am ñaan moo ko yor kon dana doy foofu ci liñ jot indi ndax xam naa ne li nekk ci li duuf si nag xaju ci li ñu bëgg a indi lépp du xaj ci benn jotaay dañu indi loolu rek ko defee le temps que ngeen di fexe ba jàpp ko ba jëfandikoo ko ñu indi yeneen yoo xam ne itam dina am solo ci yéen incha allah dina wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu